mbax neex pàcca benn deuxième bi mooy lamb ji dama bëgg balaa ma ko yëngal ñu jox ma cër bi ma moom ci lamb ji oh baay xaw ma Aziz c'est la même chose waaw du Sonko ak Macky Sonko ngeen di woote ak Diomaye waaw mooy baay mooy Aziz lamb ji dama la mënoo ci dara maa yor xorom bi waaw nañ yemale lépp ba pare dégg nga voilà dégg naa li nga wax démb nag mais man lamb bu mu mën a bëre li ma moom dañ ma koy jox mooy sama cër ba pare ma yëngal ko waaw ay jërëjëf père lamb ji am sax déglu leen déglu leen déglu leen déglu leen déglu leen déglu leen waaye